ba may daan jën kere moom daanu jën kere dama ni Zarko laax mbërim daan yëpp benn côté la leen daane ñoom ñëpp benn côté si benn côté bëri la leen daane ñoom ñëpp xoolal ba mu jógee Europe ba léegi ñoom ñoom daan benn côté bëri la leen daane foofu du bëri bi ñi bëri moom foofu ñi bëri moom foofu du bëri bi dafa am feneen foo xam ne bugg ko foofu ngay bëri moom billahi wax laa faram yaa ngi fi maa ngi fi Alioune Gueye ngi toog di seede ni yaa ngi seede yàlla yàlla Alioune Gueye combat Zarko Pape Mbaye ndax war naa mën a nekk mais jaadu na Pambaay tey retouram li mu jote wane loolu rek wane ne moom fi mu nekkoon ba tey ma nga fa ba pare bëre vingt combat boobu mooy sama 20e combat ñoom ñëpp ñi muy bëreel ñëpp moo leen ëpp ay combat waaw te ndamoo ko donc loolu jaadu na combat bu jaadu la grand bi su ma ko amul su ma amul Zarko ma am waaju Fass yooyu nu mu tudd Serigne Ndiaye wala non fonto waay Forza laa la wax dama la wax ñu may bëreel sinon du ma bëre faram billaay wallaay bu may joxee yéen adversaire du ma bëre billaay wallaay xaalis gënul xaalis de man fu ma nekk ni maa ngi sant yàlla lamb ma fi indi nag lamb laay sant man bu ma su ma tëddee ba guddi bi ma yee damay sant lamb damay sukkar lamb damay raamal lamb tey lu ma am lamb ma ko may su ma ñëwee fi lamb ma ko may tey très bien mais tey xaalis gënul xaalis tey mënu maa nekk Sénégal tax di bëri ay booy di bëri ay combat ku yow ku bëri booy bawal ku bëri jën kër ku bëri Farouz ku bëri général ku bëri nongolo ku bëri ñàkk jëriñu ku bëri Farouz ku bëri Valdo ku bëri Sox la ñu waxoon dëgg man sama adversaire boo demee 4 adversaire nga lim ko rek boo demee yeneen booy bokkuñu adversaire ñu bëri billaay wallaay 8 combat xaw ma 9 combat nekk top 5 faram lamb ma waxul dëgg rek kon li gars yi di wax lamb dafa am combat am na ndey ak combat mu ndey mais lamb boo waxul dëgg ko ñun bekk combat ko bëri dañu waxoon dëgg mbëri mag yi kan si bëri mbëri mag yi sooy lim si bëri bekk combat xut su bëriwul de waaw mais xam nga lamb ji nag waaw da ngay am promoteur mbaa nga manager bu baax waaw te ñun fi ñu dëkkee xaw créé moo xaw loolu moo xaw a manqué suñu ko rek mais su ma ko amul su ma amee Forza ma jël Maodo su ma ko Maodo gars dañu koy doon nañu ko jox ma jël ko bu ñu ma joxee Maodo ma jël ko bu ñu ma joxee Forza ma jël ko bu ñu ma joxee Zarko ma jël ko. yow bon Maodo nga wax Gris 2. waaye du ma bàyyi nga ne mooy nii. Fadam lii laa bëgg ci mbër day am sañ-sañ. man ma bëree ñu ko bàyyi ma bëree ñu ko taxawaay. Forza ñoom Forza yi ma bëri. yow ku bëri Serigne Ndiaye Mbapat mbër du ragal adversaire. waaw grand Alioune Gueye ku bëri Forza ku bëri Serigne Ndiaye Mbapat. ku bëri Reug Reug Mbapat. ku bëri Youssou Ndour bu Dakar ku bëri ay ndaanaan yëpp laa bëreel punkal yëpp laa bëreel man su ma adversaire jaaxal wala mbër punkal jaaxal wala ku mën a bëri su ma jaaxalee man dama naa teel a bàyyi dem xool leneen la ma def Fadam fi ma nekk ni neex rek Fadam yaa may dégg yow la ñuy seetaan fi ma nekk daa neex rek sama kilim laa taal nii maa ngi nii sama kilim laa taal fi ma nekk daa neex rek damaa nekk fu neex kon na nga bëggee fu neex taal sama kilim bu neexoon ndax ko mën naa daaj fii jàpp sama ñàmbur soo bëgguloon coow rek mën naa toog jàpp sama ñàmbur fii maa ngi sant yàlla mooy suturaal mais damaa bokk si lamb ay ndaanaan dëgg de damaa bokk si lamb faram damaa def si lamb damaa jé si lamb bokk si lamb am lu ma def si lamb faram